di xaste ka doore jongante foo ak ree la boo gañee foo ak ree la boo ñàkkee foo ak ree la lépp ci foo ak ree la buñ la gañee boo ko gañee daalal jongante foo ak ree la boo gañee foo ak ree la boo ñàkkee foo ak ree la lépp ci foo ak ree la buñ la gañee boo ko gañee daala jongante foo ak ree la boo gañee foo ak ree la boo ñàkkee foo ak ree la lépp ci foo ak ree la buñ la gañee boo ko gañee daala jongante foo ak ree la boo gañee foo ak ree la boo ñàkkee foo ak ree la lépp ci foo ak ree la buñ la gañee boo ko gañee daala. asalaamaaleykum mbooloo mi nuyu naa leen di rafetlu nag jataay bi ndaxte boobaak léegi rek ak li fi xew ci jamono bi li nga xam ne xew na fi muy ci jamonoy campagne bi yëpp dem beeg dikk bi yëpp yegg si nañ ci cëppaandaw ji te dañ na mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla ñun nag sunu jamono ca ba ñuy woote ca bu njëkkoon jamonoy 1960 ba jamono bi ñu toll jamono ya nga xam ne ñun nañ daan voté mooy dañuy daan xëy mag ñi def mag ñu di jigéen ñi def ay camisole yu jot ñu daal di def ñun suñu bas large tête de nègre loolu lañ daan def yu rafet service dox ndànk dem voté ñibbisiwaat te réew mi nekk na réew moo xam ne réew mi ñoo ko bokk kenn mënu cee def lenn loo xam ne da war naa ump sa morom ndaxte réew la moo xam ne day soxla pour mu defaru ñett ñi la soxla faa mu soxla ndaw soxla na jigéen soxla na mag te bu boobaa mag ñi ci boppam nañu am yërmande ci ndaw ñi waaye ndaw ñeet nañu déggal mag ñi faaw bu ñu ko defee rek yërmande jooju bu duggee rek incha allah lii ñu dëgmal am naa ci yaakaar ne yàlla dana ci def ndox mu sedd waaye nag buñ cay yeggee bu ngeen demee voté ci ba ñëw kenn ku ne na dem ca biir këram toog déglu bu ki nga xam ne moom la àndal bu ko yàlla mayee ndam mu sante ko yàlla ne alhamdulilah sant bu ñàkkeet ñàkkut ndaxte lépp réew mi la ndaxte bokk ci coow li xam li xew da koo gën a wóor lii daal moo waraloon jotaay bi ma bëgg ñu waxtaane ko bu ko defee rek yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi defal leen jàmm def leen ay mag yu am sutura def leen mag yu am ñam. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax ni rek li ngeen fi wax rek am na solo kontaan nañ ci torop waaye man tamit maa ngi yor benn groupe nag sa jëkkër ci koñ bi su ma demee dinaa leen waxtaan ak ñoom ñu xam ne ñuy voté ndax ñun voté yi am léegi nii bu njëkk ba de amu ko woon amul woon voté yi de dóoranteeg xaañanteeg tojante bopp yi amoon bu njëkk ba da nga doon dox ndànk li ko sama nijaay ji waxee dox ndànk def ndànk dem voté wàññeeku waat te coow du jib léegi nag violence bi bari na doy na waa trop ci réew mi li ma leen digal nag sama doom yi bés bu ngeen bëggee voté ji jarul wax rang leen ba seen rang egg ngeen dugg voté jël seen carte dugal te bu leen collé enveloppe bi ngeen dugal ko ndànk bu leen neexee nag seen këyit yi ngeen di voté ngeen gàddu ko yóbbu lem ko yóbbu bu leen neexee ngeen dugal ko ci poubelle bi am na ay poubelle ba dem sa kër nag toog xaar résultat yi ku gagné nga xam ne kii la ko yàlla jox ndax yàlla mooy maye ndam ñu ngi ñaan yàlla nag képp ki nga xam ne ndam bi jig na la rek mu jox la ko ci kàttanu yàlla maa ngi leen nit leen siyaar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. mooy dégg naa yi leen wax yëpp dégg naa ko te man doo gisee dama ñëw bi tey jii yéen doo nga woon pour ñëw wax leen ñun ñii ñuy taxaw ci mbedd mi yéen a tax ñuy taxaw te mënoon noonu soo tunte ni dem toogi waaye tunuy yéen na ni yéen a tax ni taxaw tali bi te dangay gis nit mi ñëw jàppante sécurité te amul na lay demee pour jàmm ma tax pour ma ni wax ren dimanche ajjuma mooy dernier délai dimanche na mën na soota mbubu dem woote ñëw toogaate kër te groupe bii ngeen ci bañ taxaw na diw ma tii diw nii dina jàppee dañ lay yóbbu te boobaa na diw da waxoon na ma lii te mooy ni wax bàyyi yéen waxtaan soo jotee nan dox nànk dem woote ñëw toogaat man loolu naa mi may wax
papa li nga waxoon ci laa bëgg a delluwaat ndax yéen jamono yi ngeen di voté boobu amu woon sànni xeer amu woon xeex amu woon xuloo tey jii comme ni sama yaay wax rek tey jii da ngay dem wala voté ji sax yow sa jëmmi bopp da ngay tiit. ak ñoo si luy sa woon. ngir yàlla politiciens yi duñ yàlla duñ yonente bi ay nit rek lañ kon buñ demee ñun ba war a voté ji nañ voté ji sa fair play yow sa kër bu doon tàkk kan moo koy fay. dëkkandoo yi. dëkkandoo yi. waaw kon dëkkandoo mooy mbokk ngir yàlla ne leen delloo suñu xel si yàlla te xam ne dëkkandoo mooy lépp ku dem voté ji ba dikkaat man ak yow warumaa xam ki nga faral warumaa xam ki faral warumaa xam ku kii faral ñu ñëpp benn lañ wasalaam. waaw salaamaaleykum papa ñu ngi leen nuyu yaay ak sama mbokk yi ak ñi fi toog ñëpp en tant que étudiant aussi dañuy wax li nga xamante ne mooy les règles ci côté bi nga xam ne maanaam mooy vote bi li nga xam ne moom la charte yi yoon tënk ngir nga mën a voté dañu ne la boo yeewoo ci jàmm ginnaaw ba vendredi la lépp di yem amatul propagande amatul campagne amatul lenn c'est interdit boo yeewoo dimanche matinal bi loo gën a mën a teel a yeewu baax na fexeel sa carte d'identité nga xool ci ginnaaw am na fu ñu lay bindal bureau de vote bu ko defee nga xool numéro bi soo ñëwee ba ci fa ngay voté nga daal di nuyoo ci jàmm waaye nag sancal ba rafet xeeñoo lu neex te xam ne bés bi dafay am lu muy indi ëllëg si sa responsabilité yow mi nga xam ne yow en tant que nit bi nga xam ne yaa ngi dund citoyen nga war nga def sa devoir maanaam sa warugar boo ñëwee ci école bi aussi am na rang laajteel kan moo mujjee nga daal di dugg fi nga xamante ne moom mooy ci biir fi ngay voté toppal rang ba nag teg ko ci yoon bul xëccoo bul yàqamti bu kenn xam aussi koy voteel parce que li ñu aaye mooy waroo fa sol t-shirt luy mandargaal ne yow mii kat kii nga àndal wala kële même sax violence verbale dañ koy interdit waxuma la ak physique nag di xas candidat wu jàmbur di yëkkati sa candidat loolu day indi ay violence ak ay tension maanaam bu kenn xam ne fii nga bokk bu mu doon bracelet bu mu doon casquette bu mu doon dara maanaam cap yi ñuy sol bu mu doon lépp luy mandargaal ne man ànd naag ma Samba wala ma Demba loolu dañ koy tere soo duggee nag boo raawee ba dugg ci biir di nga gis président bi nga xam ne moom moo jiite bureau de vote bi am na ay discours yu muy tenir di nga xam lan mooy yoon lan la yoon wax ci vote bi ren nag nañu xam ne ñeent fukki liste ak benn moo nekk ci élection yi maanaam 41 liste soo mënee jël lépp baax na soo mënul jël lépp jëlal ba tollu juróom-ñaar wala lu ko ëpp ngir mën a dara jaal ñeneen ñi ndax waroo jël ki nga soxla rek ndax loolu dafay indi leneen boo duggee ci bureau de vote bi am na mbañ gàcce gi maanaam boo duggee ci mbañ gàcce gi comme yéen olof ngeen xam papa da ngeen di jël enveloppe bi ngeen ubbi ko dugal ci li nga xam ne mooy këyit gi nga mooy maanaam bulletin bi boo ko ci dugalee bul ko collé boo ko collé mooy bulletin nul mooy maanaam boo xam ne xob boo xam duñ ko wàññi waale duñ ko compté waale nga dem dugal ko ci biir fi nga xam ne mooy mbañ gàcce gi waaye nag booy génn dañ ne la maanaam dossier yi nga yor yeneen yi ñeneen yi xam voteeloo leen ngir yàlla ci sutura sànni ko foofu noonu bu kenn xam kan nga voteel soo ko mënul ñàkk a génne itam nëbb ko nga génn ak moom bu la neex itam nga dem ak yóbbu ko ba sa kër waaye tamit génn bi itam bu mu doon gaaruwaale bu mu doon xaste bu mu doon dara ndax violence dañ koy tere waaye nag boo ñëwee fexeel ba ñëw ba ci nga xam ne ñoom ñoo fa teewal ndaw yu buur yi nga ñëw signé fa nga war a signé di wane ne man kat mandargal naa sama vote li nga xam ne mooy sa devoir accomplir nga ko waaye da koy gën a wane moom mooy nga jël sa baaraam bi nga dugal ko ci encre bi xam nga ne loolu mooy wane ne kii mënta voté ñaari yoon kon sàccum vote moom maanaam mënatul am ci àdduna rawatina ak réewum Sénégal boo defee loolu ba pare li wane ne mandargal naa voté nga génnal ndànk mbokk nga dem ba sa kër bu la neexee jàpp sab télé wala sab rajo xaar say résultat toog nag parce que maanu bokk na ci jaamu yàlla bu kenn xam kan nga voteel bu kenn xam ku baax ak ki ban yow voté nga xam nga ne def nga sa devoir nga la waaye yow askan wi yow citoyen sénégalais bi maanaam ki nga xam ne moo dëkk ci réew mi toogal sa kër bu la neexee teg sa ataaya bu la neexee waxtaan ak say mbokk waxtaan ak say nit ci jàmm ak salaam loolu la Sénégal woote Sénégal loolu la bëgg vive Sénégal yàlla na Sénégal am jàmm ginnaaw bu élection yi jàllee loolu la yoon wax ci voté. jërëjëf. salaamaaleykum mbooloo mi. maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp sama papa yi sama yaay sama mag yi leen ziar la jox seen wàccal yi di rafetlu jotaay bu baax a baax parce que ñëpp ay ndaw lañ par ndaw réew mi lañ amaan tey jii bëri fi ñoo xamante ne fi waxtaanee tey jii si wàllu élection xamuñu ko ci woon ku ci mel ni man mi xaw ma ko woon te tey jii nii li ñu fi waxtaanee dina ma yokk xel tey ba dimanche te su ma waree dem voté ji dinaa xam nu may def ba tey jii nii problème dafa am. ci ngeen bokk de. dama alhamdulilah parce que jotaay bi am na solo macha allah parce que koñ bi ma dëkkoon man fi ma màggee yaroo fa élection musul am ba lii nii ñaax gi ngeen ma ñaax nii ni mu leeree sama bopp mu leer ma tey
damay rafetlu jotaay bu baax parce que ñun tamit dañoo war a booloo ndax tey jii nii buñ toogee di naan attaaya nekkul politicien moo ñu jëndal attaaya kon nag xiiroo ŋaayoo bi jaru ko fii kon dama naan alhamdulilah léegi nag su ma demee sama moroom yi dinaa leen ko wax dinaa leen wax ni comme li ngeen ma jàngal fii li mu neeree sama bopp dinaa leen ko nettali ñu defee comme noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf xel daal dal na bu ko defee rek ñu daal tàllal ñaar def ñaar ba ñu yàlla def jàmm ci réew mi defal ñu jàmm def ko ci biir kër yi. jongante foo ak ree la boo gañee foo ak ree la boo ñàkkee foo ak ree la lépp ci foo ak ree la buñ la gaañee boo ko gaañee daalal te di xaste ka doore jongante foo ak ree la boo gañee foo ak ree la boo ñàkkee foo ak ree la lépp ci foo ak ree la buñ la gaañee